mbokk Thiénaba TV mi ngi jaar ci YouTube nag day kër goo xam ni dalloo na télévision yu bari waaye télévision ba ëpp fayda mooy ba ëpp ñu ko seetaan ba ëpp ñu ko abonné ba ëpp ñu cay commentaire kon mbokk yow mi seetaan ba pare aboneel ngir dolli ñu chance ñu gën a jëm ca kanam bësal cloche bi dara bañ laa raw waaye commentaireal ngir mbir mi gën a am fayda. min lisaani yafqahu qawli kon mi ngi noonu alxalqa saamina wa ishruun ñaar fukk ak juróom ñaar waaye su mi ngi noonu ñaar fukk ak juróom ñett waaye su mi ngi noonu di saytu wàllu mbiru état bi. هذا النذر اليسير ليس كافيا لمواجهة nee na الأزمة ko المرتقبة. mébét yu néew yi li doyul ci dëkk bi. اسمت. asmut عليك بالتفكير بوسائل تأمين المال da nga war a كما xaal أنت da رئيس nga war a الخزينة. xalaat yeneen jumtukaay yoo xam ni mën nañ ci amee alal. nee na ko ñu ngi xalaat ci ba léegi leen daal mooy am ñu fexe ba هذا الأسلوب impôt yi يضع ñu koy yokk المحتاجين في ضائقة bu ko خانقة. déedéet waa dëkk bi dañu nekk ay xat-xat boo leen وهذا bëggee يفعل imposer di من leen لا jox يستطيع impôt تسديد الضرائب. loolu duñ ko mën a joxe. لا بد من وجود طرق léegi أفضل nañ seet وأكثر yeneen yoon مرونة yoo لتأمين xam ni moo المال. gën a yaatu moo gën a mat. يحيى علي المقام جناب يوزرسيف. kilifa gi yor ko تحية yàlla الله dund ak عليك. jàmm yàlla yàlla may la jàmm. ماذا تفعل هنا؟ looy def fi yow Binarous. تحية الآلهة على بنتو واسمه. yéen waa gis mi maa ngi leen di nuyu. علي المقام. kilifa gi. بالأمس أيضا ذهب هورنهوب démb Horenhop delluwaat na ca لا أدري ما الذي دار labbe بينهما. xaw ma nag أنا lu ñu لست doon شديد waxtaane. القلق من هورنهوب. nee na loolu Horenhop moom قد tiituma يكون ci. يسعى وراء السلطة moom xam naa affaire لكنه لا état moo ko يخون jàpp أبدا affaire من حوته. nguur lay jàpp waaye moom yaakaar naa du wor nguur. لا أظنه يبيع نفسه بهذه السهولة. yaakaaruma mu jaay bakkanam ci lu yombe nii. لقاء السيدة وطلب منها waaye أن tamit تفعل Aliou شيئا Maou tey jii للوقوف daje nag بوجهه. nga xam ne mooy sa yaayu buur bi. ndax da nga kaa gis waaw. نديمة السيدة أخبرتني man gisuma ko waaye ki قبل soxna ساعة si dëkk ci أيضا wetam moo ma ذهبت ko wax. السيدة للقاء أمين حوت. هدف الزيارة حتما هو تنفيذ xam naa رغبات daal الإخمار. ziyaara bi tax yaay كل ji شيء mu وارد. koy ziyaara ji mooy jéem a لكن لا yàqal تقلقوا كثيرا من jéem هذه a def الأمور. ay pexe ci ki nga xam ne mooy jiite أما زلت àtte bi. تذكر قضيتي وأبو بيس؟ ndax fàttaliku nga sama diggante ak Abu Bis la taxoon ñu rey Abu أعلم Bis أن xam كهنة naa ko. معبد آمون mu ne لا labbe yi ñoo يتبرعون ñoo بأي defoon شيء pexe في moom. سبيل الوصول إلى بغيتهم. nee na ko xam naa أما ne أنا labbe yi lépp فلدي lu ñu رب bëgg pour àgg قادر ci li ñu bëgg وأوكل rek إليه نفسي lépp lu ñu وجميع mën pour àgg ci أموري. li ñu bëgg rek danañ ko def. وإن كنت أعطيهم الحق في ذلك فكهنة معبد آمون يرون الخطر محدقا بوجودهم وبقائهم. عليهم nee أن na ñoom يسعوا dañoo gis جاهدين ni للدفاع عن seen nekk أنفسهم. gi ñu fi nekk man ma nekk ci seen biir لكني على danger يقين la أن الغلبة في هذه المعركة waaye jàpp سوف na gëm تكون naa ni لي sama borom ولربي. man ak sama borom ñooy not insha allah. علي المقام أمين حوتب حاكم مصر Amin Xawtib mi يطلب مثول يوزرسيف الحكيم عنده. حسنا Amin سوف Xawtib mi nga آتي xam ne حالا. mooy àtte dëkk bi soxla na la yow Yuzarsif mu ne ma رغم baax أن na danaa ñëw السيدة léegi. تي قد سعت سعيها في mu ne تشويه xam naa ni soxna صورتي si moom li إلا أن ذلك tànk ليس yi muy dox مدعاة yëpp للقلق. mooy day عندما moo bëgg a رأيتني في yàqal. الكبتة اليوم لمست الحقد القديم لدي. nee na ko gis nga numéro kafte bi ma فقال شيئا dajaloon فيما ba tey يخص mi عالي ngi المقام sàkku يوزرسيف. lépp loo xam ne da lay yàqal. أجل. قال إنه يتحين الفرصة nee na ko لكي est-ce que daa wax ينتقم dara mun مني. ko waaw waaw nee na mi ngi def benn bépp pexe bu mu mën a أعلم def ba daal أن ci kaw نينفر suuf rek كبت dana ko def. رجل خطير nee na وغدار ko même لكن لا kafte moom داعي waaju la للقلق joo xam ni أبدا. ku dangereux la waaye moom mënu maa tiital moom kon yéen na seen xel dal gis nga mi ngi noonu buur bi moo ko woo ndaxte yaay ji gisee woon naag buur bu waxtaan ak moom ba pare ne ko daal xale bi bëgg moom nga jox ko benn mu jiite fi dara علي ndaxte المقام mën na laa rey يوزرسيف يطلب الإذن بالدخول. Yuzarsif mi ngi sàkku ndigal pour dugg si nag. يحيى الحاكم وتحيا السيدة. ñu ngi nuyu يحيى soxna si di nuyu يوزرسيف kilifa الحكيم. yi. أهلا بك mu يا xereñ ñu ngi يوزرسيف. koy nuyu Yuzarsif. أراك قد انهمكت في عملك حتى yow da نسيت ngaa ذكرك. nekk ci liggéey bi rek أنا ba fàtte منشغل ñun في ñi. أداء واجبي. mais ko damay قال def li ma war الرسول rek. إنكم طلبتموني. أنا في kilifa الخدمة. gi kii moo ne da ngeen maa soxla Binarous soldat bi moom da ngeen maa أحببت soxla. أن أطلع على الإجراءات dama التي bëgg nga تمت wax خلال ma الأيام yan liggéey الماضية. ngeen jot a def li ma لم la falee يتم léegi. القيام بأي شيء بعد nee يا na ko جناب lu الحاج. bëree bëri matagul. ما لم تكتمل المعلومات il faut ñu am المطلوبة ay xam-xam yoo xam فإن ne العمل لا li ñu war a ينفع. xam dafa war a bëri. علينا أن نعلم مثلا عدد الناس في dañu war a مصر. xam nit ñi nan lañ كم toll ñu يبلغ nekk عدد Misra. النساء والرجال ñaata jigéen والكبار ñi ñaata lañu والصغار góor ñi ñaata lañu mag ñi وكيف ñaata lañu xale يتوزعون ñaata في lañu. كل الأماكن. كم bërëb bu منهم nekk lan lañu يقطنون في soxla. المدن وكم منهم يزرعون الأرض. ñan ñooy bay. وعلينا أن ñan ñoo نعلم nekk أيضا ñan ñoo كم ci لدينا dee. من الأراضي الصالحة للزراعة وأين ñan تقع أيضا. fan ñaata بعد tool ذلك lañ ci am يمكننا أن ci نقوم bërëb yoo بعمل xam mën nañ متقن faa bay. ونافع.
الأراضي الصالحة للزراعة هي فقط على ضفاف nee na ko النيل benn place daal moo وإحصاؤها fi am ليس fu ñu mën a بالأمر الصعب béyee mooy أبدا. côté Nil bi Nil rek بل foofu rek. أظن أن كل أرض ترويها mu ne الماء هي yaakaar صالحة naa ni للزراعة. fépp foo xam ni ndox mën a في تلك faagale mën nañ السنوات faa béy. السبع الوفيرة ليس وحده ndaxte النيل الذي juróom-ñaari سيفيض، at yi nga xam ni ci la بل ndox mi إن ñëw كل أرض مصر سوف تروى بالماء fépp والمطر fu nekk بمشيئة fu الله. suuf fu ndox mi àgg rek danañ fa mën a béy. وما هو الأمر الذي يعجز عنه ربك الواحد؟ waaye kon sa borom lu mu tële tëlewul 7 dara. سنوات من المطر على أرض juróom-ñaari at مصر. yu tegaloo ci ndox. هذا يعني أن أرض مصر كلها صالحة kon للزراعة؟ soxna si nee na kon loolu day wane ni أولا علينا Misra أن fépp mën نطلب nañ من koo béy. جميع المزارعين أن يزرعوا léegi ما nañ استطاعوا sàkku ci baykat yi ku ci مفاض nekk عن loo mën a béy حاجاتهم ci juróom-ñaari at تشتريه yi def منهم yi nga béy. حكومة مصر بسعر مناسب bu يرضونه. ko defee nag lu ñu génne nag léegi état bi jënd ko ci mbay lu ñu génne ci mbay mi ومن état أين jënd ko. نأتي بكل هذه الثروة لشراء léegi ñun الحنطة؟ foofu lañ jëlee fan lañ أولا jëlee عبر alal التسامح jooju الضريبي، mu ne léegi impôt yi la ñuy وثانيا yokk بشراء الحنطة مقابل léegi nañu الأرض. jënd tamit beneen كله dugub wala بمقدار blé boo xam ne الحنطة dana التي méngoog يقوم suuf si ñu béy بتسليمها ko لحكومة مصر يصبح bu ko defee مالكا lu ci génn للأرض nag التي état يعمل moom على بذرها. كانت هذه الأراضي على مر التاريخ nee na ko suuf si bu ملكا njëkkoon لحكام مصر Misra وسببا moo في ko بقاء moomoon ملكهم وسلطتهم. waaye nag ci nguur lépp كيف état moo koy نهبها yor للآخرين؟ daaw ko may بعد kenn nag الأرض ستصبح حكومتنا عرضة للضرر. ne kon ولكن boo في moytul suñu المقابل état سوف bi dana nekk ci ay تملكون loraange كل ثروات معبد أمون mu ne lépp loo وممتلكاته. xam ne génn na لم ci يستطع أحد am na منذ noonu 3000 سنة أخذ أموال أمون من الكهنة. labbe yeeg فكيف yëpp تنوي tamit أنت ñu أخذها؟ jël ci ñoom comme ni ñuy jël ci ñeneen ñi نحن لا نأخذ شيئا من أحد بالقوة. nee na duñ هم jël سوف waaye nag duñ jël يعطوننا kenn طوعا. par doole nag duñ jaay kenn doole di jël alalam gis nga proposition yi mu joxe yu am solo la أنا لم أتلقى جواب سؤالي بعد. nee na ba tey tontu góoma ci li ma la laaj حكومتنا سوف تضعف بوهبها لكل هذه الأراضي. هذا suñu سهل. suuf si suñu état bi dama yaakaar dana am doole bu dee suuf yooyu bëgg nañ ko bay nee na kon léegi li ñu def mooy la ca génne duñ ko maye maanaam فلهم أن mbay يعطون الأموال والثروات jiw bi أو duñ ko الأرض duñ ko وما maye noonu يملكون. بهذه الطريقة سوف نحصل مرة أخرى léegi على nag bu كل ما fekkee وهبناه ni dañ leen koy من jox après الأراضي ñoom ñu fay للمزارعين. loolu yaakaar naa bu ñu ko defee danañ dem ba إن liñ قام soxla ci mbay الأثرياء danañ ko والكهنة bay بادخار الحنطة بأنفسهم فلن mu ne waa يحتاجوا léegi إلى bu شراء fekkee الحنطة nag منا. labbe yi ñoom أنا أطمئنكم أنه فيما عدا dugub bi حكومة dañ koo denc مصر bañ koo joxe لن nag يفلح أحد بادخار الحنطة nee لنفسه na déedéet بنفسه. man gëm naa ne ألا ñoom mënuñoo توجد denc kenn mënta طريقة denc أخرى لتأمين الأموال المطلوبة؟ بلى توجد. إن سمحتم لي أود أن أخاطب الناس في su ngeen أول ma mayee فرصة mun ko تسمحوا est-ce que لي. fan la ñuy jaar وهل ba mën a am تظن أن loolu mun الناس ko سوف su ngeen ma mayee daal يتجاوبون danaa waxtaan ak معهم nit إن ñi طلبت bu ko defee مساعدتهم؟ képp koo xam ne أنا yor na ci أرجو أن ñëw woo يقوموا denc nga بإعانتها. leboo ko état bu ko defee état man cee kii بالمناسبة علمت أنهم قاموا بانتشال waaye maa ngi lay جثة xamal ne كبير nag معبر معبد labbe النهر. labbe yi am na kuñ ci rey ki doon firi يعني gént gi ci أنه ñoom غرق؟ rey nañ ko ñu ne dafa lab كلا déedéet أنا labul واثق بأنهم قاموا بإغراقه. xam ñoom ñoo ko labal ñoom ñoo ko rey kon benn information bi jox na leen ko تعني أن الكهنة قتلوه؟ dangaa bëgg a wax ni labbe yee ko rey عالي المقام، kilifa gi أظن أنهم إنما قتلوه جزاء له dama لما yaakaar li أظهره tax من ñu rey ko daal التأييد mooy لتعبيري يوزر سيف لرؤياكم. waa jooju ni mu doon sukkandikoo ci dimbali user sif ci wax ni maanaam wax dëgg أظن أني أعرف wane القاتل، user sif moo ko nopp looloo فالإخماع tax ñu لا rey يقحم loolu moo الكهنة am في تنفيذ أمر من ndaxte هذا am النوع. alixma moom لقد du بلغ denc di tëral ay طمعهم plan pour rey وإجرامهم leen أيضا أقصى الحدود الممكنة. nee na ko ñii daal faaw rek mu préparé علينا أن benn نضع benn حدا benn kilo لهم. pour jéem a seet mu dale seen kaw jot na sax léegi gis ngeen état bi amagul fi mu nekk nii dugub ju mu denc pour mën ko jox nit ñu bayee ko waaye ci seen biir am na ay baykat yoo xam ne am nañ dara أصبح الناس ألعوبة بيد راعي غنم غريب. nee na ko ah nit ñi daal mujj na nekk ab fowkaay ci loxo yi ki nga xam ne ab sàmmkat la وما الذي ينون فعله بهم بسبب رؤيا الحاكم؟ ah kan mooy mën a def dara ci kanamu ki léegi ne Youssouf programme bi mu jël mooy waxtaan ak waa dëkk bi ci programme boobu nga xam ni dañuy fexe ba ni ñu yokk impôt yi ak tamit nan la ñuy mën a def ba état bi am jiw woo xam ne dañ ci mën a sukkandiku soxla jëfandikoo ñu bay lu mu gën a yaatoo bu ko defee lu ci génn état jël delloowaat leen ko li ci def état denc ko pour mën ñu def juróom-ñaari at la ñuy def looloo tax mu war a def benn discours. باسم إله أهل مصر maa ngi tàmbale ci turu yàlla yi borom وباسم الإله waa الذي Misra أفاض الوجود maa على ngi مصر tàmbale ci turu وعلى yàlla أهل mi nga مصر. xam ni moo tëbb waa Misra may leen may ñaan أنا شاكر جدا maa leen لكم di إذ sant قمتم بتلبية دعوتي ci بهذا wuy si da الحشد ngeen wuy العظيم. sama woote bi أشكركم كثيرا. maa ngi leen di sant bu baax di leen gërëm سبب دعوتي li لكم tax ma woowoon nag هو طلب العون منكم. mooy damay sàkku ndimbal ci yéen علينا أن نجد حلا dañoo ل7 war a am سنوات benn solution من القحط والجفاف. juróom-ñaari at yi nga xam ne juróom-ñaari at ومن bekkoor la ñu المعلوم أننا إن لم نحظى بدعمكم أيها bu الناس fekkee nag am فلن amuñu lu jógee نوفق ci في yéen nag تلافي آثار هذا القحط. bu ko defee liy topp ci ginnaaw bekkoor boobu boo لقد may قررت dana أن nekk ay أطلعكم على jafe-jafe كل الحقائق léegi nag dama leen a bëgg a wax lépp lu mu nekk لتقرروا ci dëgg dara بأنفسكم. ngeen xalaatal seen bopp nag لا شك في أنه يتوجب علينا أن ندخر kon war na ci ñun ñu denc dugub ak blé ولكن إن طلبت منكم
تسلم الحكومة ما يفيض عن waaye dama حاجاتكم bëgg من nag القمح lépp loo xam ne am مجانا ngeen فهل ko كنتم ستوافقون؟ ci dugub ngeen lebal ko état bi wala ngeen may ko ndax di ngeen nangu loolu ngeen am ci dugub rek ngeen may ko état bi ndax nangu ngeen loolu. من الواضح أننا لا نوافق. لماذا ñun xam nga نعطي luñ d'accord الحكومة ما شقينا في lan moo tax ñuy jox الحصول état bi lu ñu yor ci dugub ولو قبضة من الحنطة. man ab ngëbu kii sax du ma leen ko jox ngëbu dugub sax du ma leen ko jox. لأحد مجانا كنت أصبحت فقيرا مثلنا ولست mu ne yow bu غنيا. fekkoon da ngay joxe dugub ci nga am te laajoo ci dara da ngay mujj ñàkk ndax yow amoo dara. أصبح واضحا إذن أن الحكومة léegi kon تشتري leer na منكم الحنطة إما kon xam بالدينار ngeen ni kon والدرهم état bi day ولا jënd ci تملكهما yéen أو dugub ci ngeen عبر am توزيع الأراضي. wala sax mu sédd leen ay suuf ngir ngeen bay ko. يمكننا تأمين جزء من الحنطة المطلوبة لقاء kon dañoo war a الأرض li التي ñu soxla نهبها، ci dugub ñu denc ko bu baax a baax لكن بأي garder ko. مال سنقوم ببناء waaye nag المخازن ban alal lañ koy من jënd أجل ادخار ban alal lañuy القمح؟ jënd pour ñu mën a bëgg a jënd dugub denc ko ban alal lañ koy ومن jënd. أين سنقوم بتأمين أجرة العاملين والموظفين؟ léegi lii nga xam ne ay ومن liggéeykat lañ أين ak ay سنأتي fonctionnaire بالمال fan lañ leen الذي di سنشتري sécuriser به القمح من المزارعين fan la ñuy الذين jëlee alal يزرعون joo xam ne الأرض moom la التي ñuy يملكونها؟ jënd dugub ji ak mboq mi nga xam ne moom la ñuy jox waa réew mi pour ñu mën koo bay fan lañ koy jënd. ñun question yi muy posé. حسنا أنت قل. لماذا لم تدخر الحكومة أي ثروة lan أو moo tax مال؟ état bi denc لأن حكومة dugub مصر wala mu لم denc تكن alal تتصور أنها ستواجه ndaxte قحطا état bi شديدا kat في fi mu يوم toll من mooy الأيام tooraalewul woon وأنها juróom-ñaari ستحتاج at yi لثروة dana ñëw ضخمة nekk ñaari ati لمواجهته. bekkoor. لا شك أنه لا يوجد أي سبيل غير تعاون جميع الناس kon ومواكبتهم jàpp naa لهذا ne amul الأمر. benn yoon bu ñu mën a jaar ba génn ci هل lu dul ñu أنتم dimbalante. مستعدون أن تتعاونوا فيما بينكم في سبيل نجاة ndaxte أنفسكم pare من ngeen pour الموت والهلاك؟ dimbalante yéen seen biir pour mën a mucc alkaane bi waaw loolu kay leer na. نحن léegi dañoo war a نريد mucc أن suñu bopp tey نتعاون ولكن لا ندري ñun ماذا dañoo bëgg a نفعل. dimbalante سوف waaye أقول nan la ñuy لكم كيف dimbalante nan السبيل la ñuy إلى def ذلك. danaa leen di wax nan la wan mooy yoon أولا mooy yoon سيكون dimbalante ذلك عن طريق bu njëkk bi التسامح mooy الضريبي. mooy ngeen góorgóorlu ci يجب impôt yi على ngeen koy joxe أثرياء مصر وأشرافها ñi am alal ak ñi tedd ñi أن kilifa يضعوا yi في تصرف الحكومة ñoom جزءا nag من dañoo war a أرباحهم كل سنة dimbali تحت état bi jox عنوان ko الضريبة، lépp loo xam ni وسنسامحه ay بجزء من bénéfice la هذه ñu jox ko الضرائب. état bi. فكل من يقوم بدفع الضريبة المتوجبة képp koo xam ne عليه nag قبل joxe nga sa سنة من impôt موعد balaa استحقاقها at mee jeex سنقوم فيما بعد بإعفائه من تسديد ginnaaw bi الضرائب danañ la لمدة jox سنتين. nañ leen jox ومن njëgu يقوم ñaari at الآن بدفع ضريبة 7 koo سنوات xam ne nag joxe nga مقدما léegi lu نعفيه tolloog من دفع الضرائب impôt لمدة juróom-ñaari at 14 سنة. lay jox nag lu tolloog ci alal lu tolloog أنا juróom fukki at ak مستعد ñeent لدفع ما ah يتوجب man de loolu bu dee loolu man pare naa pour من joxe man صالحنا أن man mën نعفى naa koo من joxe tey الضرائب ل7 at mi yëpp li ma war a joxe mën naa ko ومن joxe tey صالح الحكومة أيضا فبذلك تحل bokk na ci li nga مشكلتها. xam ne dina dimbali état bi nag mu jéem a وهي lijjanti اتباع problème yi nag سبيل الفراعنة والحكام mais السابقين léegi tamit dañuy topp tamit بالهجوم yoonu على Firawna البلاد yi ñu fi المجاورة jaaroon والإغارة على mooy أموالهم réew ونهب réew yi ñu ثرواتهم dendal لتأمين المال ñu xeex ak اللازم ñoom لشراء الحنطة. bu ko defee la fay ومن jënd ñu mën koo المعلوم jël أن nga xam على ne duñ الناس أن léegi duñ jënd يشاركوا في هذه الحروب. léegi nag يعني guerre أن boobu dañ نرمي cee war a dañ cee war a dañ أنفسنا cee war a عبر خوض participer dugg ci الحروب قبل أن mu ni نهلك kon da بالقحط kon da ngaa bëgg المرتقب. ñu alal suñu bopp balaa bekkoor day ñëw ñu rey suñu bopp dugg ci ay xeex ñu pare wuñ pour guerre de اهدأوا اهدأوا. dal leen dal أنا leen كذلك لا أحبذ الحرب. man mi tamit bëgg إن لم xeex توافقوا gënalu على ma خيار الحرب bu ngeen قوموا إذا d'accord بتأمين ci الأموال guerre bi اللازمة لشراء kon الحنطة nañu fexe ba بأنفسكم. dajale alal joo xam ni ci ngeen mën على a كل jël واحد jooju منكم أن يخصص خمس ku ci محصوله nekk ci فقط yéen لهذا war naa الأمر préparer لكي يستعمل boppam في شراء الحنطة ci اللازمة. jéem a jënd dugub bi tolloog la muy soxla من خوض غمار تلك الحروب فنحن مستعدون. لقد ah bu dee tamit foofu lañ mën a jaar ci guerre lañ mën a jaar pour am alal kay ñun pare nañ وذلك من أجل ملء خزينة الحكومة. هذا ليس عدلا. ne loolu du maanu de def loolu xeex loolu pour delloowaat ko état loolu d'accord ah kilifa bi ministre bi yàlla dund waaye ñun d'accord nañu ah léegi mbokk yi gars yi d'accord nañu moom gis ngeen ñaari solution yi mu tëraloon ba ci njëkk mooy ñu joxe impôt yi képp koo xam ne joxe nga impôt 2 ans 1 an dañ la koy delloo بوهبه أراضي 2 الحاكم ans إلى الناس képp koo xam tamit joxe nga impôt lu mat 7 ans ñu jox la ko delloo la tollu juróom fukki at ak ñeent لانتصار المعبد عليه mu ni gis ngeen lii Youssouf ci ولكن الأمر tëral yëpp الذي seet nu يجب mu dale أن ci لا kaw نغفل ci عنه kaw église هو bi ادخار الحنطة. kon ni ñu war a def ñun mooy ñu fexe ba denc suñu li nga xam ne moom lañ état doon jox ci dugub ñun ñu dencal ko suñu bopp bañ koo سوف jox ترون kenn قريبا bu ko defee أن loolu ñu مصير delloo ko ci مصر affaire église سوف bi ñoom ñu bayal ko يكون seen bopp بيد الشخص الذي يمتلك sinon المقدار buñ ko deful الأكبر moom من réew mi moom
dana dellu أفهم ci أن loxoy الكاهن jaam boo xam ni الأعظم noonu la woon يؤمن ci ñun. بنبوءة يوزرسيف بشأن القحط والحنطة. waa أليس xam nga ni ñu bëree كذلك؟ bëri gëm nañ ci ni Yuusuf ko ñu yónni la. ci الأول jàpp أنه لا ci يخطر sababu ببالي تعبير loolu أفضل mu leen من wax تعبير ci يوزرسيف وتفسيره firi لرؤيا bi ak الحاكم. loolu mu leen wax tamit الثاني ci juróom-ñaari أن at. الإنسان العاقل لا يترك الأخذ بالاحتياط والعمل به. nee na doomu aadama bu am xel moom du làmbat. بعض أفرادنا لتولي مسؤولية شراء الحنطة. لكن mu ne ko ci nekk بالخفاء daal dafa ومن دون préparé أي boppam ضجة. pour jël ay responsabilités ci wàllu mbay mi. فإن لم تكن مخازن المعبد ممتلئة nee na bu بالحنطة عن fekkee nag آخرها état bi فكيف لنا أن maanaam bu fekkee نحافظ église على bi استقلال seen magasin yi ñu am المعبد duyuñu ko ba mu في fees من الأيام وكيف jam لنا bis أن dina ñëw نواجه يوزرسيف ñu jaamaarloo Yuusuf ndaxte li mu imposé moom li mu tëral loolu la ñuy mujj def ci loolu لا ñu gën. شك في أن يوزرسيف سيجعله يركع أخيرا. mooy bu fekkee def nañ loolu nag fexe ba li ñu am ñu téye ko bañ leen ko jox Yuusuf dana reconnaître suñu kanam. أنت ابقى. yow taxawal. أريد منك شخصا am ليقوم benn waay bu ma bëgg ci بتنفيذ yow مهمة خطيرة. pour mu defal ma mbir mu doy waar loolu laa bëgg jëlee sa kenn sa gars yi nu mu gën a gaawee rek fexeel ma ni ma benn élément anil ma koo xam ne daal dafa am beneen soxla bu ma soxla bu doy waar boo xam moo ma ko defal kon moom mi ngi ci plan B bi c'est-à-dire fexe ba éliminer Yuusuf ci la nekk waaye mbokk yi Côte d'Ivoire yi noonu nekk ci lalaw deeyoo chinois mi ngi noonu mooy docteur état bi ah moom yaakaar ne ay ndeysaan lay xam ay rëccu na nag أعلم أن الأوان قد فات الآن xam naa ni mbir yi jeex na daanaka لكني أطلب منك أن تعفو عني في هذه اللحظات الأخيرة. fii nga toll nii laa bëgg daal nga daal may jéggal rek te yàlla tax أعلم أني لم أكن لك زوجة صالحة xam naa ni nekkuma woon jabar ju baax ci yow ولم أقابل إحسانك كما ينبغي defaluma tamit defaluma la lu baax مروءة على الدوام. والآن هل عفوت عني؟ waaye léegi nag maa ngi laaj ndax baal nga ma ci heure yi laa bëgg nga baal ma نحن كلانا قد أسأنا إلى يوزرسيف. ñun ñaar ñëpp dañoo def lu ñaaw Yuusuf ليت لو أن يوزرسيف كان حاضرا هنا aka neexoon Yuusuf teew fii waay وطلبنا منه أن يعفو عنا. bu ko defee bu teewoon ñu daal di koy jéggalu ma ak yow ñaan ñëpp daal Yuusuf lañ tooñ بدل عبادة آمون ليتنا قمنا بعبادة الإله يوزرسيف. aka neexoon man bàyyi naa jaamu yàlla Amun aka neexoon ma jaamu yàlla Yuusuf aka neexoon ma gis Yuusuf ba soo gisee Yuusuf رأيت يوزرسيف. mbokk yi gaañu na gis ngeen yéene ju rafet la doon bëgg a demee waaye àggul doy war a ngi nii nee na bàyyi naa gëmuma yàlla jooj ñu doon jaamu muy Amun aka neexoon ma gëm yàlla Yuusuf waaye nag soxna si maa ngi lay dénk boo gisee Yuusuf àggalewul daal di gaañu ndeysaan xam naa daf ko bëggoon yóbbante ni ko boo gisee rek nee ko gëm naa yàlla na ma ñaanal yàlla jéggal ma waaye mbokk yi gis nga soxna si moom tamit kon Zuleyxa borom këram gaañu na muy Potifar kooku mooy docteur mooy Sinuhe
kon mbokk yi gis ngeen Yuzarsif joxe na plan bi nga xam ni moom la bëgg a joxe proposition yi nga xam ni wala ay gaaralam yi nga xam ni gaaral na ko waa réew mi gaaral na ko waa dëkk bi ci wàllu mbay bi ñu war a def Roudamoun mi nga xam ni moo jiite armée bi nekk ci palais Potifar mi ngi sàkku digal pour dugg si ngeen Roudamoun mi moo yoroon Youssouf moo ko doon entraîné moo ko doon tàggat waaye daa mel ni dafa am xibaar bu muy indi de فليسلم الله الحاكم أمن حوطب الشام yal na yàlla nuyu defal jàmm Amin Xawtib ki nga xam ni moo yoroon armée bi Potifar kilifa Misra léegi nag génn na àdduna tukki na nag fas yéene jëm ca sow ba noonu la ñuy tàggee xam ne sow ba rek mooy fi leen denc kon xibaar baa ngoog tàggee nañ leen Potifar. كان بوتيفار رجلا عظيما وقدم لمصر Potifar góor gu màgg la woon جمة وجليلة liggéeyal na Misra liggéey bu rafet وعظمتها لتضحياته الجمة léegi Misra nag dana sacrifié wu ngir fay ko lu baax loolu mu def ñi ngi jottali ñu suñuy njaali waa pale ba yëpp dinañu préparé nag participer ci denc gi ñu ko war a denc kon pale boobu mu nekk joxal ñu suñuy njaal ci ñoom mu ni waaye aada yi fi amoon moom dañuy leeralaale kan moo wuutu Potifar ca place boobu nee na ko buñ koy gungee di ko suuli danañ ko wax kan moo koy remplacer Horin Hob mii daal yaakaar naa ni daal moo gën a méngoo ci remplacer ki nga xam ne mooy Potifar. لقد فكرت له بمنصب يليق به تماما nee na xalaatal naa ko beneen place bu gën a yelloog moom mi Horin Hob nee na ku dul moom daal mënoo koo yor dem leen demal waxal gars yi ñu préparel ma sama waruwaay wi pour ñu mën a dem daal di koy kii gis ngeen yaay ji li mu wax nee na ko ci aaday dëkk bi daal mooy buñ demee ba koy denc ci la ñuy waxaale kan moo koy remplacer gis nga li muy def yëpp Youssouf lay bañ mu ak ci affaire bi rek gis nga alal ji ñu dajalewaat pour fay ko keneen pour mu rey. يعني 1000 ابن أظن أنه مبلغ ليس بالقليل. junni million. جيد لكن ليس من أجل lii de baax na moom. أريد waaye du pour Yuzarsif nag. 10 أضعاف هذا المبلغ إن لم يناسبك الأمر. lii ngeen ma jox daal fukkam laa bëgg ngeen dolli ma ko. عالي المقام. waaw su ngeen ko mënul ngeen wuti beneen waay. جئت بخبر سار لعالي المقام. aywa indil naa la xibaar bu mbégte waay. Alex maa indil naa la xibaar bu kontaan lool. Potifar dee mu ne ko waaw. léegi rek daanaka 1 heure après la de. léegi danañ ko denc léegi ci kanam kontaan nañ ñoom day daal. waaye léegi taxaw leen. léegi man dama doon wuute ci ray gi. léegi am nañ beneen plan nag léegi. ray gi daal moom la ñuy mujjee def. léegi buñ koy denc moom Potifar. Amin Xawtib dana wax kan mooy remplacer Potifar. bu dee keneen la dénk ku dul Yuzarsif kon bu ko defee lañ bëggoon am na bu dee Yuzarsif nag la tànn pour mu remplacer Potifar kon liñ bëgg a def nag dinañ ko mën a def foofu lañ koy reyee Yuzarsif moom lañ ko war a éliminer lañ ko war a rey ñu ko waaw loolu kay moom il faut ñu def ko bu ñoo bañ a def loolu rey ko rek leen léegi leen nay am bu fekkee Yuzarsif joxuñu ko place bi kon garaawul jëratul rey bu fekkee moom lañ ko jox nag moom ñu rey ko rek tey ndeysaan kon ñu ngi indi li Yuzarsif tàgge bi nag xam ngeen moom nekkatul ci pare Potifar bi léegi ci pare buur mag bi la nekk ci bàyyi xam nga li xew ci biti Potifar gaañu na ñu ngi noonu di ko yóbbu ca sow ba Potifar dee na ñëpp ñu ngi préparé kilifay dëkk bépp pour dem ànd ak pour dem gunge ji ko cay ndeysaan
moo ko gis ngeen وليصفى عن ذنوبه وخطاياه. yal na yàlla yërëm Potifar. كان رجلا خيرا. nit ku baax la woon جدا له. man amal naa ko bor bu rëy rëy. ضحى في حياته كثيرا من أجلي. dundam gi lu bëree bëri def na ko ngir man ah mbokk yi gis ngeen ko noonu nag. Potifar gi noonu ñuy yóbbu nag ndeysaan. waaye gis ngeen ñi la yor ay masque loolu ci aada la ñooñu masque yi ñu yor ndeysaan gis ngeen ñu bëree ngi jooy. waaye Zulayxa ngi noonu topp ci ginnaaw borom këram ndeysaan. noonu di yóbbu ndeysaan Potifar di ko denc. waaye mbokk yi gis ngeen Yuzarsif xutba discours bi nga xam def na ko ak nit ñi dinañu d'accord ak moom dañuy war a doxalante seen biir. هو قائد شجاع ومدعاة ku jàmbaar la. لقد et كان ku ñuy tiitaroo la wax dëgg. بوتيفار في الحروب moo doon dimbali Potifar ci lu bëree bëri. شجاعته kon moom وإقدامه غير مجرى الحروب التي xamul شارك noteel. فيها. على waaw من حوتب أن guerre yu bëri bokk na ci kon jàmbaar la. Amin Xawtib Orin Hop mi la war a tànn mu wuutu Potifar. هو الأفضل لخلافة بوتيفار. kii moo gën ci xilaafa gi moo ma ko war a remplacer. waaye man damay sikki saak est-ce que nañ ko fal. Amin Xawtib daal dafa gën a jéng jëm ci Yusuf moom. nga weerante yi léegi parce que fii bu ñu dencee général ba pare léegi nag ci la buur bi ci wax kan moo koy remplacer. léegi gis nga ñuy werante ñu naan Orin Hop moo ko remplacé ñu ni li ci jaaxal de mooy buur bi moom dafa jeng dafa gën a bëgg rek Yuzarsif daal la gën a bëgg. ay ñëpp ñëwoon nag di ko déglu ban discours lay def ak yan kàddu yi njaal lay tàbbal. كان بوتيفار عظيما وقائدا Potifar لائقا góor gu tedd la woon ومستشارا njiit lu mënoon la woon waaye ku ma daan diisool la ku xereñ la woon. من الخدمة والوفاء gis naa ko ñeent fukki at yoo xam ne liggéey na ko ànd ak matal kóllëre
في مقام عزيز ku daan مصر liggéey la woon ci njàmbaar وفي قيادة الجيش ci وفي kilifa gi رئاسة jiitoon Misra الخزينة. waaye di jiite armée bi tamit waaye tamit di def ay jaloore yu bari duñ ko fàtte mukk ci liggéey yu mu def ولأرض مصر sama baay liggéeyal na ko lu bëree bëri muy Amil Xawtib liggéeyal na réew mi tamit ak waa réew mi yëpp maa ngi koy ñaanal mu noppalu gu sax dàkk ak dund guy sax dàkk ci beneen وأنا في àdduna غاية Allahu الأسف akbar لعدم تمكني من الإفادة من وجود هذا الرجل العظيم maa ngi am réccu tamit ci في li أيام ma ko عمره ñàkk a defal الأخيرة. dara ci ay atam yu mujj اليوم سيكون يوم انكسار يوزرسيف بمشيئة الآلهة. هورن هوب سوف يقوم léegi nag بتلقيح Yuzarsif moom dina torox tey بمجرد وصوله إلى الحكم. yaakaar nga ni Yuzarsif danañ ko seetal ci liggéey pour mu àgg ci état bi maanaam àgg ci place bu mag yaakaar nga dina ko jotam عملا بالعرف السائد في مصر. علي comme niñ ko aada yi xamoon ñu ko daan defee noonu léegi nag dañoo war a seet kan mooy remplacer kii Potifar وفي هذا المجال kii buñ koy denc لست أرى waaye رجلا jamono lii nag fi mu nekk nii nag أكثر لياقة gisuma benn góor من bu ko gën a يوزرسيف yelloo ci palaasam bi صاحب ku بوتيفار dul القديم Yuzarsif والأمين لدى ki nga xam أهل ne moo مصر. doon ànd ak Potifar bu yàgg أنا moom la waa أعلم Misra yëpp wóolu من اليوم يوزرسيف kon خليفة maa ngi لبوتيفار وأعتبره maa ngi teg Yuzarsif mu nekk mu remplacer Potifar mooy Azizu Misra bu mag mi mooy sama conseil قائد لائق وذو Horin شهامة Hop tamit gis naa ni سيتم moom gis naa تعيينه ni قائدا على soldat رأس bu الجيش. jàmbaar la moom mooy jiite armée bi léegi moom place boobu laa ko jox تنفيذ واجباتهما على ñoom ñaar ñëpp أكمل maa ngi وجه yaakaar ci مصر. ñoom ku ci nekk nag la nga bëgg na nga war a def sa liggéey nga def ko na mu war a def علو شأن أرض مصر العريقة. ñu góorgóorlu tamit Misra gën a jëm kanam gën a avancé ci liggéey boobu ñu leen dénk kon léegi bos yi leer na kon Yuzarsif moom lañ jox place su Potifar mooy mustachar bu mag bi mooy conseiller buur bi waaye tamit lépp lu jëm ci liggéeyu état bi moom lañ ko dénk ki nga xam ne mooy Horin Hop moom liñ ko dénk moom mooy li nga xam ni mooy mbirum armée bi waaye mbokk yi waa labbe yi kontaan nañu de sa yaakaar tas na ndeysaan يوزرسيف ليس إلا غريبا لكن هورن هوب هو Yuzarsif dëkk fi bokk fi من صلبها. Horin Hop daal fii la dëkk moom fii la juddoo moom lañ ko waroon jox سوف يعمل تحت إمرة يوزرسيف. kon Horin Hop daal léegi Yuzarsif a koy jiite te mu jiitewul nekkoon ci kanam ni kii doful kii xamul dara buur bi dara xamu ko هؤلاء جاءوا إلى هنا لتنفيذ غاياتهم فقط لا علاقة ñii li لهم ñu أصلا li بتشييع li bëgg rek moo leen fi indi ñii amuñu benn relation pour war a gunge sa sëriñ bii دع هذه jox ñu ndigal rek ñu dem denc ko nee na ko yooyu bàyyi ko amul solo nañ dem baax na amul solo nga de la ko kii wax dëgg la nit ñi comme ñu gis ñuy werante rek di diis mu ne ñii loolu andi leneen moo leen fi andi woon waaye du gunge sëriñ bi gaañu nii kon ñun nañ dem ñun ñi nga xam loolu lañ tax a jóg nañ dem ñeneen ñi nga xam ne werante lañ fi andi woon ñu bañ leen a toppatoo kon gis nga ñu bëri li leen fi andi woon mooy kan la ñuy fal rek après moo tax gis nga leen ñu taxaw tuuti ñooy gunge ki nga xam ne mooy Potifar ñi ñu des buñ paree dañuy ñibbi dem seen yoon طريق الحل ما ارتأيناه في البداية. هيا أخبرني في ركبتها. léegi nag plan biñ tëraloon léegi moom la ñuy doxal kon mi fer capté wax leen ko léegi na rey Yuzarsif kooku mooy seen plan B plan A bi mooy bu fekkoon dañoo fal keneen ko Yuzarsif kon Yuzarsif ñun soxlaatuñ ko amul problème mën nañ koo bañ a rey
waaye plan B bi mooy ñaareelu plan bi mooy bu fekkee ni Yuzarsif lañ jox place bi nañoo xam Mimi Firkabda ma nga xam ne moom lañ tëjandoo woon moom te kaso ba te rey rek mooy métier léegi nañ ko na exécuté mbir mi maanaam na daal di rey Horin Hope. هذا لم يكن منصفا كان عليك أن تخلف جناب wala mi jaaduwul yow yaa waroon a wuutu kii Potifar yaa ko waroon a wuut nee na ko waaw li nga wax am nee na man xam naa ni man guerrekat la man mbirum bay mënuma ko mbirum état mënuma ko gérer man damaa jàpp ni buur bi lim tànn moo gën ci man mu ne kon yaa jiite armée bi nee na ko kon loolu lañ la dénk mu ne waaw nee na wax na dëgg loolu am na vraiment li am daal moom mooy li mu xam vraiment ñu bàyyi ko li nga xam ne moom la xam moom la miin kon gis ngeen Horin Hope moom vraiment wax na lu am solo waaye mbokk yi gis ngeen Yuzarsif mi ngi ci biir nit ñi gis ngeen dafa maskaw ànd ak kële nga xam ne mooy Benaros ndaxte comme ko xam ne léegi mi ngi ci danger nit ñaa ngi koy wër pour rey ko donc jaadootul mu génn noonu nee na Potifar ku baax la góor gu baax la woon yàlla ko yàlla yërëm nee na ko yow moo taxoon ñu mbugal la moo taxoon ñu tëj la ay at ci kaso bi nga koy seedal lu rafet loolu nee na ko waaye ba tey dama koo respecté lu baax rek laa ko jàppal sama xol bi nga comme na mu ko doon defee ak magam ya rek ndeysaan. ليت لو أني تمكنت فقط من دعوته إلى دين جد إبراهيم الخليل. aka neexoon ma man koo woot ci diine sama Ibrahim. عنه وأن يجعله قرين لطفه ورحمته. maa ngi ñaan yàlla mu baal ko ca def ko muy ku jege yërmande yàlla subhaanahu wa taala. انطلقوا. parleel mbokk yi Yuusuf ñaanal na Potifar waaye Potifar gis ngeen ko tamit bëggoon na lool yéen a dugg ci diine yi nga xam ni moom la Yuusuf di woote yéene woon na loolu te ngeen bi muy dee la mu wax mu ne ak a neexoon bala maa dem a gis Yuzarsif ba mën a dugg ci diineem ji ndax weddinaa yàlla ji nga xam ni moom la waa dëkk bi jaamu ndeysaan di wax soxna si nag naan ko bis boo gisee Yuzarsif war daal di gaañu kon yéene ji amaana dem na moo tax Yuzarsif ñaanal na ko yàlla jéggal ko Yuzarsif tamit dégg nga li mu wax ak neexoon ma gis ko ba dugal ko ci diine ji sama maam Ibrahima mu ne jooy yi amul njëriñ. nee na ko Yuzarsif xalaatoo Potifar nee na ko yow ba nga ko waree bëgg bëggoo ko woon ba mu sàkku nga bëgg ko bëggoo ko woon dëgg kon jooy jëru ko nee na nga garaawul donte jàq naa ci deewam gi tamit li ma gën a jàqloo ci dee gi mooy loraange gi nga xam ni dugal naa ko ci xolam moom sama jëkkër lor naa ko wax dëgg lu bëree bëri nag ba ma jébbaloo ci sama bànneex ci laa ko lor nee na ko Yuzarsif moo la teg loraange yëpp ñaata yoon laa la doon mooy toloo Yuzarsif nee naa la woon Yuzarsif dana yàq sa dund njaboot waaye daaw ma dégg de yedd naa la ba tàyyi Yuzarsif mi ngi noonu Yuzarsif dugg ci du loolu man dong la man maa doon def ay pexe waaye du Yuzarsif man maa def bàkkaar man maa ñaawal sama diggante ak Potifar ak sama diggante ak Yuzarsif kay deful dara lépp daal bàyyi leen ma ko rek man la Yuzarsif ab dëkk ko fi warut a jiite dëkk bi warut a jiite dara mu ne waaye nag ci Misra fi la màggee fi la yaroo moo ñu gën a xam lu bëree bëri ci li ñuy def lan moo tax joxoo Horin Hope place boobu comme ni ma la ko waxee woon may sa ndey soxna si Horin Hope affaire xare la xam affaire jiite mbirum mbay ak état moom mënu jiite armée léegi Horin Hope li gën a yell ci moom lañ ko jox mooy mbirum armée yéen ñëpp jóom ngeen yaag sa jëkkër Yuzarsif
yéen gëmu leen yàlla yi Misra gëmu leen diinay Amun yéen ñëpp benn boole benn loxo ngeen contre yàlla yi. nee na kilifa gi ñu wax Yuzarsif nag mi ngi dugg si ndeysaan mais noonu ànd ak Malik ibn Zahr waaye maire bi de boo muy tudd ko xaar ñu la ko yeejo dem leen kon may ñu parce que bu maire bi demee mu des fi soxna si des fi day xaw a yéeme moo tax mun ko na ci topp rek ngir rafetal. يحيى حاكم مصر القوي والمقتدر والرؤوف. يحيى يوزرسيف الحكيم. yàlla na kilifa gi dund. أنا شاكر للحاكم Yuzarsif mu xereñ mi yàlla na nga dund وجديرا yow mi nga xam ne yaay بخلافة kilifa gi. البوتيفار. إن كان الله nee na قد ko اختارك li man لمهمة jox daal muy عظيمة كحمل wuutu الرسالة Potifar kontaan nag bu dee yàlla moo la tànn أن أختار غيرك ngir من أجل إدارة risaala bi adduna bi فأنت تليق بأكثر waaw من kon bu la keneen tànnee pour nga jiite Misra kay kooku moom amul problème yow kay mu ne yow yàlla nga lépp loolu. من ذا الذي كنت yow سأختاره ku mu wóolu من nag sama إدارة wet أمور مصر وتجاوز kan المحنة laay tànn su ma la tànnul mu jiite Misra kan laay tànn هذه المهمة. أنا kan شاكر moo gën a man liggéey bi ci yow ku la ko man kenn amu fi وأرجو أن أكون عند حسن mu ni sant naa la yow kilifa gi أرجو ذلك حقا. maa ngi ñaan li nga yaakaar ba tax nga dénk ma ko yàlla naa ko matal boo koy gis ngeen ñële ñu ngi nekk nag di jaay commencé nag te dugub ji dañ leen waxoon lu ci bëri nañ ko denc li ci des ñu seet nuñ koy def waaye gis ngeen ña ngay commencé jaay ñoom ñi nga xam ne ñooy làbbe yi. 100 على ما أعتقد. هل gis يمكنك nga ña ngay تكميل المزيد؟ ñaata kees nga am ما تشاء فإن وجد الدينار ndax mën nga cee dool dara من الحنطة. والسعر soo amee dinaar moom amul problème dana mën a jaay. فقد عمد كثير من nee أثرياء na ko prix bi dafa wàccaat fi mu nekk nii القمح مثلكم. كل كيس ب50 ñu bëri nag dañoo denc seen kii bi nag dañoo commencé denc أكثر من 5 دبنات لقاء كل كيس. اجمع ما استطعت من الحنطة ñu وسلمها daal لمخازن juróomi dim na lañ المعبد man واستلم دبناتك في boo ñu المقابل. mënee jaay lu وهذه jëm دفعة ci سلفا والباقي عند dugub التسليم. beeg yooyu ñu yóbbul ko ci église moo gën léegi nee na ko lii danañ la ko jox léegi nag saa yu ñu ëndee li ci des rek ñu jox la li ci des te gis nga dañ ko interdire loolu dañ ko tere fi nekk ci réew mi ci façon jaay boobu dañ koy tere parce que dañoo wax ni léegi ñoom ni ñu def église mooy dañuy fexe ba récupérer marché bi li fi nekk yëpp comme que nit ñi joxoon nañu ay alal ak ay hadiya ñu dajale xaalis boobu ñu dajale moom lañ bëgg jëndi lépp lu nekk ci dugub lu état war a jënd ñu jël ko dend ko denc ابتدأوا أن يبدأوا بتخزين moom la ñuy boole ni الحنطة nag والتجار بدأوا يفكرون بجني mu ne المال. ñu ngi commencé jënd kii bi di ko denc de bele bi لماذا لا يمنع léegi nag ñu ngi حفلة commencé من أهل daje الطمع alal mu والمخلين sori noonu lu mu def بالنظام؟ moom la moo tax لقد terewu أدرك leen ko جيدا أن الحرب القادمة هي حرب الحنطة لكني لست mu متشددا ne في xam nañ ni معارضة guerre bi waaj a دفاعهم ñëw للحنطة. geeru Hinta la maanaam الكهنة geeru dugub la بادخارهم هذا إنما يقومون بتهيئة أسباب هزيمتهم. léegi moo tax لكن إن labbe yi ak ñi دخلنا mel ni ñoom الحنطة ñi ngi denc بشكل alal ñi ngi denc ñi ngi jënd di يكون ko denc نهيئ الأسباب لهزيمتهم. علي léegi أن nag ñun أعترف أنني لا dañ koy أفهم denc ci anam قصدكم boo xam ne بالشكل anam bu المطلوب. baax la كيف يكون ادخار الحنطة mais man daal li ngeen bëgg a سببا wax في man هزيمة dégguma ko الكهنة وفي نفس الوقت nan يكون ادخارنا nan lañ للقمح koy توفيقا لنا maanaam denc ونصرا. kii bi nan lay nekkee ku السبب هو gañaa ci كيفية guerre bi الادخار. الطريقة التي يدخرون بها الحنطة لن يدوم léegi problème bi mooy nan lañ koy أكثر denc من foofu la affaire bi ساعتين nekk وسوف يتسببون nee na maa la wax ni ñoom façon bi ñuy أما denc نحن du yàgg فيمكننا dana yàqu بطريقتنا أن day mujj نحافظ yàqu على القمح سالما ل7 سنوات. ñun ci su yoon wi ñu tëral بطريقة mën nañ يزيد koo فيها denc denc الإبهام boo xam day mujj والاستهجان كلما أفاض الشرع. أنا لم أفصح لأحد بعد عن سر طريقة nee na ادخار Yuzarsif daal القمح. saa yi lu bon lu nekk وقد rek mën na koo تعلمت fal هذا السر من nee ربي. na ko man am naa technique boo xam ne moom la ñuy إن أصر علي denc li nga جناب xam ne mooy الحاكم dugub jeeg فسوف bële bi أفصح عنه. ولكن إن وضع ثقته بي bu fekkee kilifa gi jox na ma ndigal dinaa ko feeñal li gën daal mooy denc bi secret boobu na ngeen dencal ma ko kenn bañ ko yëg مصلحة في الإفصاح فلا حاجة man kay لذلك. wóolu naa la bismillah ما أرجوه هو هزيمة أرباب bu المعابد fekkee jërul وهلاك siiwal أمون mën nañ ko ودينه bañ a siiwal الأحمق. أما كيفية إدراك ذلك فأمره إليك. li may xalaat daal mooy amoon ak labbe yi nu ñu leen di alake daal أنا loolu أريدك mooy li جناب gën الحاكم بأن parce que ay تكون yàqkat lañ السنون الأولى من بداية القحط maa ngi lay والجفاف. dig ni هي بداية هزام lii الكهنة lii والأثرياء. njëkk ñëw ci bekkoor beeg yooyu منذ طفولتي كنت شاهدا على طمع loolu ci la الكهنة commencé kii وخدام bekkoor bu معبد commencé أمون ñëw rek وسائر labbe yi ci la المعابد ñu commencé daanu ñëw وخفة عقولهم. nee na وإنما يزيد église غضبي bi عليهم muy والوقوع amoon ak ñoom منهم ñëpp يوما بعد li يوم. leen intéressé mooy seeni لن biir يهدأ لي بال sama من mer ينقذ nag أمون yokk na ci ñoom bis bu nekk day gën a yokk am na ku leen kalimaan am na ku leen déglu لن يهدأ nee na لي. ñëpp ñi nga xam ne tamit ñooy labbe yi seen ومن nguur أجل gi ñor الوصول yëpp إلى danaa ko هذا daane الهدف أقترح أن nee na ko d'accord تقوموا naa ñoo bokk benn xalaat أولا بالقضاء على أركان بقاء أمون
ثم على أمون نفسه waaye nag li ma bëgg daal mooy nga fexe ba narmeel leen ñëpp أمون لدى الناس nga mujjee ci وثروة Amun nag المعابد الطائلة. place bi Amun am هذان ci nit الركنين ñi موجودين فإن dafa bari أمون ca dafa yaatu والكهنة موجودون. feeg ñaar yooyu moom ñi ngi fi moom أنا لا أرى زمانا fekk بالبعيد Amun a ngi fi labbe yaa ngi fi زمان tamit انحطاط المعابد kon وآلهتها. danañ قطع جذور pour الخمار mbëkk ليس leen dana بهذه jafe waaye السهولة. nag gis naa ni seeni jamono léegi سننفذهم daal في كل مكان. ñan mbir mi yaakaar du yombe noonu فأنا لم أعد أثق seen أبدا seen حتى bakkan بأمي yëpp tasaaroo na السيدة. ci topp nañ seen bakkan ci fépp وأنا دائما في قلق من أن تكون waaye هي sama من yaay moo ma يوجه jaaxal إلي الضربة الأولى. هذه معركة يا جناب waaye الحاكم، damay ragal ni sama yaay bu والتجسس dal sama kaw ونقل sama yaay الأخبار la أمر njëkk بديهي في loolu المعارك، mooy leen واحتمال التطاول على الحياة nee na والموت ko fi mu nekk بالسوء nii ci ليس wàllu guerre احتمالا عبثيا. affaire ancien secret daf ci am solo كما فعلوا في السابق loolu xalaat boobu du xalaat bu ndaw moom ومكروا السوء بحياة comme الحاكم niñ defoon bu njëkk الفقيد وكل أفراد عائلته. sàkkoon nañu ay pexe ci kilifa ga muy Amin Xawtib الثالث bar جناب يوزرسيف، sàkkoon nañ pexe pour ما rey ko الذي noonu lañu defee قبلته tamit لمواجهة عيون المعبد ومعاونيهم في القصر؟ أولا استطلاع أمر عيون المعبد داخل القصر ban nga xalaat ci وتقريبا تم génne leen كشفه ci palais bi ñoom ñëpp ومن ثم مراقبتهم nee وإذا na léegi rek mu الأمر seen mbir leer يتم محوهم. léegi nañ leen di surveiller di leen xool di leen saytu bu ko defee danañ dem ba mën leen fay jëlee ñoom ñëpp ah kay قصد جناب يوزرسيف ليس man القتل، d'accord ma daal ci affaire rayante gi أقصد ba tey أنه لا حاجة للقتل، nee na Youssouf li mu jublu du rey de يمكن فقط إخراجهم من nee na jërul القصر. xeex قلت إنك قمت بتحديد عيون المعبد dañ في leen war a القصر. génne ci palais bi أجل سيدتي العظيمة سوف أنا فاهم أطلعكم بجنن على أنت طالب. أسمائهم قريبا. loolu mën a nekk la لا داعي للقلق. dinaa leen wax ci fi ñuy nekk seen mbir jërul yàkkamti jërul tiit jërul jaaxle gis nga mbokk yi gis nga am na ko doon déglu gis nga am na benn ancien secret bu ñu yebaloon léegi nag ay maamu moom jot na عندما information يخرج من القصر عليك أن تخبر نيني فيركبتا. suñ génnee palais bi day na nga أين يمكن moom أن أجدك؟ saytu leen ko bu génnee palais bi rek na nga ko wax ni fer capté man laa lay fekk léegi أنا دائما في ni محيط fer capté ngoog أن التفت تراني أمامك. nee na man ci wetu palais bi إذا laay في nelaw الفرصة foofu lay fanaan المناسبة عليك إنهاء الأمر. لا تقلق، nee na foo jekk ko rek فالباقي rey من اختصاصي. bu leen jaaxle لا تنسى أبدا li ci des man نحن samay لا نعرف compétence بعضنا على fàtte nag الإطلاق. كن مطمئنا علي المقام. jàpp ni kon kenn xamul sa morom ci ñun ok mu ni baax na. Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Si elle t'a plu, appuie sur abonner et sur la cloche pour ne plus rater les vidéos qui suivent. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après.